ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy réaction Ablaye Cissé ñu déglu ko moom it ci li nga xam ne wax na ko. Ñu noppalu ba ce vendredi hier donc fii ak vendredi je vais assurer donc il y a pas de problème mesdames pouvez vous reposer. Inch'Allah. Ils ont bien intitulé ils vont foirer le ou leur projet d'abord ñu taxaw tuuti ci libellé bi donc c'est le ou leur projet. Alors évidemment c'est une alerte il n'est pas décidé que c'est foiré mais c'est une alerte. Maintenant pourquoi le ou leur parce que tolluwaayu dëkk bi moo toll foo xam ne daf mel ne am na ñuy siisu wax maa ko moom et parfois ça dégage même de l'exclusionnisme en fait ci li war a dox mais on va peut-être même mener la réflexion avec une sagesse on n'est pas au mois de mai avec une sagesse de Bob Marley. Femme lu am solo lu mu wax loo xam ne mën nañ ko jàpp mu ne cesse jamais d'être une bonne personne ci yéene am suñu yéene ci nit ku baax mais wax lu baax nekk ci lu baax mu yokk ci ne contente-toi de choisir qui méritera cette gentillesse maanaam sa yéene jooju ci contexte bi ñuy waxee nii yéene boobu Sénégal la te Sénégal ñëpp ko bokk lu sax ki nga xam ne moom la ñu fal tey moo mën a jàpp ni fal ngeen ma nag man la maa ko moom bu weesoo moom ñi mu àndal bu weesoo ñi mu àndal lu ko gën a yaatu ci coalition ak leneen ba ci sax yaatal ko ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci kujje gi parce que gis nga dañuy faral di wax ni nit bu xasee ba falu maa ngi koy fàttaliku en 2019 pourquoi c'est important de revenir à 2019 parce que le président Macky Sall est réélu avec 58%. 58%, c'est bien plus que les 54% du président Bassirou Diomaye Faye mais ça ne veut pas dire qu'il est moins. waaw damay ñëw ci balaa mu ñëw continuer ci li nga xam ne wax na ko ci waxu Bob Marley boobu noonu mu wax ne bul masa bàyyi di nekk nit ki nga xam ne maanaam ci selon moom ni nga xam ne noonu la ko interprété bul arrêté mukk di nekk nit koo xam ne nit ku am yéene ju rafet nga waaye tamit na nga xool sa yéene ju rafet jooju kan moo ko mérité gis nga moom ni nga ko interprété jëmale ko ci président bi moom moo jiite ñëpp d'ailleurs li mu wax ak li mu ni mu ko interprété sax contradiction daf cee am tey man bu ma koy interprété dama koy jëmale ci ñoom ñii ndax ñoom mérité nañ yéene ju rafet d'accord mais ndax ñoom mérité nañ ñu leen di yéene ju rafet jooju ñu koy jëmale ci ñoom ndax am nañ mérite boobu ñoo xam ne jamono bu nekk lu ma 12 ans yoo xam ne yàgg nañ leen a ji ñàkk a fay impôt yàgg nañ leen a ji ñàkk a fay seen ay taxes tey bu ñu demee bañ leen di tuddee 7 milliards cela veut dire que ni depuis 2012 ba léegi dañuy am yaakaar ci ne ñoom daawuñu ñu fay kon liñ doon wax dëgg la loolu la ñuy jàpp kon ñooñ ndax mérité nañ gentillesse boobu muy wax moom kon wax boobu dafa war a dellu ci ñoom gis nga nit li ñuy wax jamono bu nekk da ngay am esprit de dépassement da ngay fexe li ngay wax mu dëppoo ak sa ay jëf am na ñoo xam ne waruñu jël exemple ci fenn ci seen bopp lañ ko war di jël beneen bi ci topp mi ngi wax ne Macky Sall a été réélu à 58% avec des contestations massif nag bu ñuy joxe li nga xam ne moom mooy résultat yi ñi jaaroon place de l'indépendance ñi jaaroon place de la nation place de l'obélisque yëpp ay axe yu nekk ci Dakar yoo xam ne ay nit mën nañ fa dajaloo ay alkaati lañ fa teg jour boobu devant tout le monde ñëpp di ko gis avec des contestations ñu ne dañoo sàcc élection yi kenn d'accordul ci woon ci 58% yi kon buñ dem ba egsi fii du tey la ñuy nangu ne Macky Sall dafa gagné woon à 58% loolu ñu ci bari bañoon nañ am na ñu doon wax ne Idrissa Seck moo gagné mais dañoo sàcc élection yi donc bii amul benn contestation yaa contestation boo xam ne am na fi
donc kon bu ñu fi nekk di jël ay exemple yoo xam ne c'est inutile nañ wax la ñu bëgg a wax rek ñu dem. Un élu. Le plus important, c'est qu'il est élu avec une majorité confortable dès le premier tour. Mais il faut mener à 54% il faut le président Bassirou Diomaye Faye. Yóbbaale wuñu 46 yi des yi ko voté lul te ñu war a gis seen bopp ci ni nga xam ne nii moom mi ñu fal noonu lay doxalee parce que mënul doxal ci ne man 54 yi ma fal lay doxalal donc imaginez les 58% de Macky Sall qui auraient exclu 42% dans la façon de conduire les affaires du pays moo tax Sénégal ku bëgg a jàpp ni yaa ci ëppale nit ñi yaa ngi juum ku bëgg a jàpp ni yaa ko liggéey ba mu egg fii yaa ngi juum parce que la contribution c'est comme une formule sur l'environnement la contribution déterminée gis nga loolu mënoo évaluer lu ci ku nekk dox te c'est très important ñu xam ni yéene bi bokk contente-toi de choisir qui méritera cette gentillesse pour moi celui qui méritera cette gentillesse te duñu ci jóge mooy le Sénégal le Sénégal qu'on veut et le Sénégal qui doit demeurer loolu waruñu cee jóge parce que ni muy demee nii li tax alerte bi pour ñu bañ a yegg fenn fi la bañ a yegg ci xët-xëtu 2-3 dernières années yi nga xam ne nii dund nañu ko ba situation de clivage boo xam ne la ñu nekkoon alors que il y avait tout peut-être pour être au moins dans un début de mandat à tout le moins apaisé waxuñu politique du am mais qu'il n'y ait pas ces points de crispation parce que quand même tension bi c'est trop tôt et c'est sur des sujets yoo xam ne on aurait pu en faire l'économie c'est surtout ça. Voilà venons-en au facteur Ablaye ndax am na lu fi jaar lu nga xam ne jàpp nga ni mënoon na ñàkk muy génn bi nga xam ne ministre des télécommunications et de la communication Aliou Sall def na ko prise de parole boobu pour yow lan moo tax nga xalaat ni mënoon naa ñàkk et puis c'était pas utile. Malick le ministre il fait sa conférence de presse le 16. J'espère que la régie pourra nous aider à revoir passage communiqué Conseil des ministres du mercredi 14. Est-ce qu'on a juste cet extrait que j'ai choisi? C'est le président de la République qui parle. C'est affiché. Est-ce qu'on peut nous afficher? C'est le président de la République qui parle. Extrait du Conseil des ministres. On va lire ensemble. C'est important qu'on lise cet extrait. Encore une fois, communiqué Conseil des ministres du 14, qui précède de 2-3 jours la sortie du ministre de la Communication. En Conseil des ministres, on dit quoi? Appelant à un dialogue rénové avec la presse nationale, le président de la République a relevé que la situation générale de celle-ci, la presse, mérite une attention particulière du gouvernement et des mesures de redressement appropriées. Les mots ont un sens. En effet, une presse professionnelle responsable et respectueuse de l'état de droit demeure un pilier majeur de la démocratie. C'est dans ce sens qu'il a demandé au gouvernement, notamment au ministre de la Communication, de veiller à l'application intégrale du code de la presse, mais également au bon fonctionnement des entreprises de presse dans un esprit permanent d'ouverture et de concertation en vue du respect des cahiers des charges signés. Quand on a lu ça, c'est le communiqué du Conseil des ministres. Quand on a lu ça, évidemment, cette prise de parole du ministre de la Communication devient superflue. Pourquoi devient superflue? Parce que le contenu de la communication du ministre, Aliou Sall, est le contraire au président de la République. Le président de la République, moi, je vais dire Kadouki. Le président de la République, je vais dire directive mu leer nga xam ne mu ngi apaisé mu ngi woo nit ñi ci jàmm ci concertation ministre am génn def le contraire parce que la sortie du ministre on va revenir dans le fond quand il finit sa conférence de presse tu as l'impression qu'il y a deux camps qui se font face c'est
tout le contraire de ce que le président de la République veut et demande à son gouvernement de faire et demande à son ministre de la communication de faire. On a l'impression que le président de la République waxee ba pare match de football ñu siffle fin mais en qu'ils disent non acteur bi wala équipe bi sonnuñu trop foog ñu gën leen a sonal faut qu'on joue les prolongations et ça n'a aucun sens parce que finalement la communication du ministre de la communication yokk ci tension bi la jaxase carte gi jébaane presse notamment la presse privée et qui ne semble pas, sa communication ne s'inscrit pas dans ce que le président de la République veut et indique en Conseil des ministres. Veiller à l'application intégrale du code de la presse. Ma fàttali ni code de la presse bi bokk na ci sax disposition yoo xam ne nii jëm nañu ci moralisation bi jëm nañu ci fàttaliwaat ko le prétexte de la communication du ministre. donc damay avancer parce que vidéo 22 minutes la 22 minutes damay bëgg ngeen sakkanal aussi tamit yéen seen connexion damay indi li nga xam ne rek ay point la yoo xam ne jàpp nañ ne dinañ ci mën a échanger ngeen déglu ko moo tax ma avancer quelques minutes après indi laa leen ñu dem. Aucun gouvernement n'a intérêt à gouverner ci tension loolu jigul kenn je ne reprends pas le terme Thioki ça c'est un truc politique parce que nekk duñu woon ci séquence gouvernement donc du ma ko ci dugal mais aucun gouvernement n'a amul intérêt ci yor réew ci xët-xët ci tension moom kay naxante la ci jàmm pour avancer maintenant naxante ci jàmm ça ne veut pas dire maslaha bopp loolu kenn waxu ko te dans le fond le ministre li ko gënoon a yitteel wane ni entreprise de presse yi fayuñu impôt et c'est quand même dommage qu'un ministre de la République di brandir un document d'acteurs yoo xam ne ay acteurs yu légitime la yu am wàll ci liggéey bi di ko brandir comme un document officiel parce que ministre bi ni mu brandiree document convention des jeunes reporters qui est leur document de plaidoyer il faut le dire imaginez le patron de presse yi defoon leur document pour montrer que bon les entreprises de presse tout va bien hein, ñun on a recruté on a des taux quand même de CDI nangam loolu mën na doon document de plaidoyer patron de presse yi peut-être même pour appeler des investisseurs pour chercher des partenaires pour montrer le donc c'est un document de plaidoyer est-ce que en ce moment-là le ministre aurait pu brandir ce document-là pour dire à patron de presse yi ñoom nii la ñu présenter seeni entreprise de presse tout comme jeunes reporters yi ñoom nii la ñu présenter situation aux jeunes reporters yi est-ce que le ministre aurait pu brandir un document du SYNPICS qui est un syndicat qui est dans la défense des intérêts matériels et moraux des salariés pas de l'entreprise mënul woon a brandir un document du SYNPICS aussi pour le présenter comme un rapport officiel donc il faut éviter ça li tax ñu balaa ñoo jàll xam naa seen document yi nga xam ne génn nañ ko moom traumatisé na leen aussi ñi ngi koy dégg muy wax ne document bi nga xam ne mooy naxar yi nga xam ne jeune reporter yi jox nañ ko président bi dañu génne ko loolu tamit lu leen metti la mais dama bëgg rek ñoo xam à quel niveau fa la ñuy nekk nga xam ne maanaam seen ay intérêt ñoom moom la ñuy lijjanti gis nga jeune reporter yi ñoom ñooy wàcc sur le terrain édition spéciale ñoom yi comme yi ñuy def ñoom bu amee grâce aux jeunes reporters ñoom ñooy wàcc jëli ji élément buñ fi nekkul élément du am li nga xam ne moom mooy à la une du génn li nga xam ne moom mooy revue de presse du am li nga xam ne moom mooy édition midi ou soir yooyu noonu yëpp du am maanaam élément journal sax duñ ko am donc jeunes reporters yooyu te teguñu leen dans des bonnes conditions ñun fii parfois dañuy nekk di rencontrer ñi nga xam ne ñoom ñooy jeunes reporters yi dañuy ànd ak ñoom parfois sur le terrain gis conditions yi ñuy dund gis nga kuñ ci woo li nga xam ne moom mooy conférence de presse lu mu sori budul média yi nga xam ne ay média étatique lañ comme
RTS Soleil genre yu mel noonu ñoo xam ne ñoom ñoo am ay voiture de fonction mais yeneen yi ci des yëpp jeune reporter bi moom mooy paas soit mu yor moto wala moom mooy xool ndaka la mën a def ba liggéeyam mën a yemb ci moom mais au contraire ñi nga xam ne ñoom ñoo koy liggéeyal ay supérieur am lijjantiwuñ ko loolu nag ay naqar yu baree bari yoo xam ne dem na jeune reporter yi dajale nañ loolu noonu yëpp def ay enquête am ñoo xam ne amuñu contrat fa ñuy liggéeyee am ñoo xam ne sax kenn fayu leen am ñoo xam ne amuñu prise en charge médicale li nga xam ne bu ñu feebaree mën a faju amuñu ko fii Sénégal ay jeune reporter di ko dund ñoom dañu mujjoon lancé woon li nga xam ne moom mooy benn plateforme boo xam ne kenn ku nekk mën nga dugg wax li nga xam ne moom mooy sa ay problème sans kenn xam sax ne yow yaay wax ñu def seen benn enquête boo xam ne ñoom jeune reporter yi ñoom ñoo ko organiser seen bopp def ko ba am seen rapport jël ko jébal ko président donc défendre wuñ seen reporter yi de ñoom ñi ngi défendre seen bopp instant yi nii ne lu tax ñuy génne loolu lu tax ñuy def lii lu tax ñu def la donc loolu daf lay wane ne ñii seen combat bi ñu nekk seen combat la ñoom mais du combat journaliste yi seen combat la ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ci bénéficié wu ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo dagg li nga xam ne moom mooy impôt journaliste yi li ñu waroon a fay yenn journaliste li ñu war a fay technicien yi nga xam ne ñoom ñoo nekk dans les médias ñu dagg leen ay impôt war koo joxe li sëñ Mourassou di wax naa ab yóbbante bu ñu leen laaj ñu grève ay impôt jàmbur lañ jël war koo joxe lekk ko wala téye ko ba pare wëlbatiku di gëmloo nit ñi que ne ñii état bi moo ñuy xeex état bi dañoo bëgg a teg lu metti aussi tamit yéen journalistes yi ñëw leen ngeen xeex lañu parce que état bu ñu sonalee ba ñu tëj yéen dootoo leen am foo leen liggéeyee alors que journalistes yi nga leen di yi ngay waxan noonu naan leen ñëw leen am na ñu ci bari ñoom fayoo leen liggéeyloo nga leen ay at mosuñu am salaire ci yow ñenn ñi liggéeyloo nga leen ay at bu ñu feebaree ñooy faj seen bopp ñenn ñi fu ñu jëm pour jëli ji élément ñoom ñooy paasal seen bopp tama xam ci ñu bari ñoo xam ne fii mën naa citer ay tour ñoo xam ne parfois yaay ànd ak ñoom di dem ñu continuer am na yoo xam ne buñ ci bëggee nekk di ci waxtaan bi dina gën a gudd. ko éviter mooy évidemment da ngay indi fii wala ci ñoo xam ne ñoo bokk te yaa leen njaboote et ce parti pris là pour yëkkati kii pour suul kële du cëru ministre bi nga xam ne moo njaboote ñëpp. à ce niveau là une dernière relance, oui cher une dernière relance. Je voudrais savoir nan la ñuy def finalement pour génn ci li nga xam ne moom moo di goutte gi les stratégies ou bien les démarches yu ñu war a teg sur place pour que ñu mën a trouver consensus wala boog solution. déjà nangu ni y a quelque chose boo xam ne dama régal mu doon un hiatus entre le ministre et les patrons de presse parce que évidemment la suite de la sortie du ministre c'était la sortie des patrons de presse. Est-ce qu'on peut nous proposer, je pense que est-ce qu'on a cet extrait-là du ministre? Parce que pourquoi je dis que ça peut être un hiatus? Je vais vous proposer qu'on écoute le ministre. Le hiatus, c'est ministre bi toll na benn situation boo xam ne moom xajale na lii presse publique média public ak presse privée te xamul ni wala xam na ko mais moo ko tey que ni cahier des charges média ci boppam bu mu mën di doon amul xaj mooy mission de service public de l'information. Mais écoutez bien parce que c'est important, écoutez bien ce que le ministre il dit ci différenciation média privé ak média public. Est-ce qu'on peut l'écouter? Nous c'est la même enseigne entreprise privée ak publique parce que maa ngi koy tooñee DGAP ce matin ma ne ko yow même bu fekkee état moo lay financé warul yam même traitement ak entreprise privée parce que muy yow muy la RTS su ma leen woowee ne leen ñëw leen couvrir on ne peut même pas loger la même enseigne entreprise privée ak publique parce que maa ngi koy tooñee DGAP ce matin ma ne ko yow même bu fekkee état moo lay financé warul yam même traitement ak entreprise privée parce que muy yow muy la RTS su ma leen woowee ne leen ñëw leen couvrir ma fay leen ou ma ñàkk leen fay da ngeen ñëw couvrir parce que vous assurez une mission de service public ñaata ministère ñoo leen yoreel ay millions yu dul jeex aujourd'hui enveloppe bi soo ko tegoon tey ay milliards la mais vous n'êtes même pas sûr d'être payé parce que encore une fois vous assurez une mission de service public loolu c'est pas le cas du privé.
Ouais. Bon, là, j'espère que le ministre, vraiment, dans sa communication ou dans son rapport avec les médias, vraiment doit regretter ce propos-là. On peut le comprendre hein, dans son développement. Mais lui, en fait, c'est dangereux parce que Rémi, est-ce que mon gars, ça dit, il y a une histoire récente quoi, en fait, qui nous montre que Diaroul Khayale, presse privée, presse publique, amul différence. Et l'état mu grave moi, mon midi de autorisation, ça dit cahier des charges, même radio communautaire, mission service public de l'information, bon, moi dit tout les, donc nous ko dénier presse privée. Est-ce que le ministre a une conférence de presse parce que nous avons ça ñu bañ ñëw en gros moom bi def conférence est-ce que daf ñoo fay pour ñu dem xam nga service public de l'information mooy lan li gën a gàtt bi fi Covid jaaree defe naa ni kenn mënul niil médias privés yi li ñu def ci sensibilisation chaque matin kay ci donner les informations est-ce que bu ñu daan couvrir docteur Mamadou Ndiaye muy joxe limite ku nekk bëgg a xam c'est ça le service public de l'information loo xam ne suñu cër la ñu koy def di jottali information feebar bu bees bii génn nii variole du singe. Variole du singe liñ ci def reportage di wax naka lay wàllee nit ñi pour nit ñi fagandiko te kenn fayuñu ci parce que loolu mooy suñu cër loolu mooy service public de l'information en fait il fait juste une confusion entre l'entreprise publique qui a un statut juridique et le service public de l'information ce sont deux choses qui n'ont absolument rien à voir. Mais aussi les ministères moom muy wax mu ne am na ministères yi dañoo yoreel RTS ak ñeneen mais noonu lañu yeneen ministères yi yorale aussi la presse privée les ardoises également sont là. Je peux même pas être moi dans ma prise de parole je parle pas pour un patron en particulier mais évidemment les patrons on les a entendus dire mais ñun ci suñu bopp yore nañ leen xaalis boo xam ne xëy na bu ñu leen ko fayoon sax mën nañu avancer ci impôt yi déjà parce qu'on rentre dans un cercle vicieux évidemment il y a un patron qui expliquait que ok étape daf may liggéeyloo war maa fay laaj ma quitus fiscal bi nga xamante ni impôt yi moo tax mënuma koo am évidemment mënuma produire quitus fiscal mu ne kon mënuma laa fay sa xaalis a ngi fi toog donc xaalis boobu di dajaloo di fa toog alors que à un moment donné peut-être bu ñu la ko joxee mën nga avancer sax ci impôt bi mais ça loolu mooy propos président loolu mooy propos wu président de la République dans l'exemple foofu tamit dinaa fi ñëwaat gis nga ñii ci ay caaxaan lañ nekk ñii li ñuy wax nii existé wul balaa maa ñëw ci service public bi service public de l'information damay njëkk a ñëw ci wàllum quitus fiscal bi mujjee que ni am na ñoo xam ne les ministères yoreel nañ leen xaalis mais comme état mooy fay état trésor lay fay pour mu fay la il faut nga am quitus fiscal mooy wane que ni yow ameeloo état benn impôt d'ailleurs ñoom nee nañ amuñu ko comme amuñu ko ministères yi duñ leen mën a fay léegi seen xaalis ma nga fa tëdd mais bul yem foofu da ngay remonter xool koo xam ne depuis nguuru Macky Sall durant 12 ans yoo xam ne fayoo impôt ku fayul impôt normalement man en personne damay wax lu leer que ne man essayé naa pour xool naka laa mën a def pour mën a gagner marché état dem ci ñi nga xam ne ñoom ñoo am compétence yooyu noonu laaj leen pour gagner marché état yan document la ñu may laaj ñu wax ma ne ma il faut nga am tel document boo fa jógee da ngay dem service impôt et domaine ñu defal la quitus fiscal nga wone ne yoreeloo état benn impôt ñu soog laa mën a soo amee agrément ñu soog laa mën a jox marché état marché état bu génnee nga mën a postuler wu mën a laaj donc boo amul quitus fiscal d'ailleurs waroo laaj marché état ba di ko gagné bañ lay yore xaalis naan la duñ la ko fay kon da ngay xam ne ñii ay caaxaan lañ nekk quitus fiscal boobu nga xam ne amuñu ko ba pare wëlbatiku ñu leen di jox ay marché état di leen fay parce que bu ñu déggooloo may mun a mundur fay ci seen conférence de presse bi dane fay ñu lépp li ñu liggéey fay ñu lépp cela veut dire que am na lu ñu leen fay te fay googu moo dul yoon parce que ci état bandi la ñu nekkoon boo xam ne lijjantiwuñu ay texte man dama ko yàgg a wax nguuru Macky Sall lijjantiwuñu ay texte lijjantiwuñu loi lijjantiwuñu lu yoon wax au contraire ñii dañu ñëw di appliquer loi yow entreprise bi
amoo quitus fiscal yaa ngi fees dell ak ay impôt ba pare naan nañ ma jox marché état wala nañ ma dégg nañ Maimouna Ndour Faye aussi tamit muy wax ne ñu ci bari ñi ngi retiré wu seen partenariat ak état ak yenn médias yi ñi ngi ci def ay réduction ñi ngi ciy génn parce que bu fekkee état nga amal yow ci état nga nekk li nga xam ne moom ngay sa ay service état nga koy defal nga am ay convention ak ñee te ñee amuñu ay quitus fiscal ñi ngi fees délégué impôt da ngay retiré wu parce que état mooy fay te état pour nga liggéey ak mooy il faut nga am quitus fiscal wane ne yorelu ma ko xaalis donc kon bu fekkee yéen a ngi feesoon dell ak ay impôt par di wéy di gagné ay marché état ba waral xaalis boobu noonu ngeen di taxaw naan fayeeguñ ñu ko loolu sénégalais yi sax ñoom ñoo war a taxaw exiger ne bu leen ko kenn fay loolu kenn waru leen koo fay parce que da ngeen a feesoon dell ak ay impôt loolu d'ailleurs dañ leen ci waroon topp ci yoon parce que buñ ne lii ku ko amul waroo gagné nangam amoo ko ba pare nga wëlbati ko xawma ay branlon nga def xawma ay négociation xawma noo def bañ jox la marché état nga wëlbati ko ñii toog nga naan am naa fi xaalis te fayeeguñ ma ko war ngaa taxaw di fayee ko xaalis dañu war laa yóbbu ci yoon li honorable député Cheikh Thioro Mbacké waxoon keroog nee na mbirum fisc ñi nga xam ne ñoo ci am problème ci bitim réew heure bi kaso lañ koy waxee mais ñii waruñu taxawut sax di leen déglu ñuy continuer di wax seen genre propos yi nga xam ne ñu ngi koy wax di xeex ak koo xam ne yow li ngay xeex nit ko ci dëgg en réalité buñ ne la looy xeex sax mënoo taxaw ne lii laay xeex lii mooy sama problème mënoo ko wax ndax fees del quitus fiscal ku ko amul waroo dama koy waxaat waroo gagné marché état yéen a ngi fees del depuis 12 ans yoo xam ne entreprise de presse yi ñu ci bari ñu ngi fees del ak impôt mosuñu fay taxe ba pare di gagné marché état au nom de quoi mu tegee fan ñii fi nekk caaxaanuñu dañuy appliquer loi nag comme dal ci sa kaw ñoom liñ bëgg lépp mooy ñu baal leen li nga xam ne moom mooy impôt yi nga xam ne am nañ ko fi ñoom mooy li nga xam ne loolu lañ bëgg. bu ma ñëwee ci li nga xam ne moom mooy service public de l'information bi nga xam ne ñoom ñu ngi koy wax gis nga fii une yi dañ koy jaay à la une yi ngeen di gis ñu ci bari ci ñoom dañ koy jaay une 200 000 fii am na ñu ko fiy jaay mën naa citer journal sangam une 200 000 une 100 000 francs ñu dugal la ci une bi édition yii passage ci télé loolu sax Mamadou Ibra Kane bi nga xam ne moom moo jiite les patrons de presse là wax na ko ci jàkkaarloo bu yàggul bii ne passage yi nga xam dañ koy def ci télé yi antenne yi nga xam dañ koy am ci rajo yi dañ koy fay donc kon ministre bi li muy wax xam na ko te yéen au fond de vous xam ngeen bu baax li ministre bi wax ne dëgg la ci ay caaxaan ngeen nekk de service public de l'information loolu forcément boo déggee bu nit taxawee am information bu lay jox te mu leer nañ ne information bi dafa concerner sénégalais yi loolu obligatoire la nga dem jël ko joxe ko nga dem jël ko jàllale ko parce que dafa concerner sénégalais yi mais fii conférence de presse loolu nag sax man dama koy comprendre muy wàllum per diem yi nga xam ne ñu ngi koy jox jeune reporter yi nga xam ne ñoom ñooy dem sur le terrain parce que ñoom dañoo sonn ngeen leen jox transport ñenn ñi sax ndeysaan dañuy dem jël élément ba pare ki nga xam ne moom mooy yor communication boobu nga xam ne tey moom moo doon def événement moom mooy jël xaalis joxe leen ñu mën a séddoo am ñii am paas ñii am ñenn ñi duñu am ñenn ñi sax da ngay gis ku ñëw ba ex def li muy def ba pare presse bi fees fa del nga taxaw ne damaa am ñu ma ciblé ñenn ñi dañuy ñibbeeg seen loxo yi neen yóbbaale information te dañ koy bind dañ koy dugal donc day jàll journal te ñett dërëm joxoo leen ko ci ay caaxaan ngeen nekk nañu continuer fii lu ngeen fi teg ñu teggi ko parce que dañoo ànd ak yéen nekk ci milieu bi xam li nekk ci biir lu ngeen fi taxaw ci ay sos wala ci ay manipulation dinañ ko dindi tege ko ne dañuy continuer